Şunu da yapıyoruz.
amabal de ci lamb lo xamne lum la nako def may deg yow sa réseau bi dafa mel day day bégué de non non ma sa réseau bi normal la mané xamna ama bal de xam go xamanteni lum la wax ci lamb dina ko def hmm day beure ak malik ñang waaw ma dajé ak mom andax boy ña ñu dajé côté marchéalisé ñu dajé wati ñu def seen yefu mbeur beure nangam nangam limi wax ak boy ña lepp ma ng koy xol rek mo wax ak boy la ba ci yag tuuna da dama tafalal la ne ma xana dag ma yeureum manoko dama xamne combat bi dafa diis rek munuma barki seigne salu dama koy daa la ilaha illallah barki alquranu karim mo wax moko marchéaliser lañ dañu jaar dafa nek mbeur mo xamanteni dafa naxaré cerné ci bir lamb parce que xam nga nit su fekkante ne non dafa naxaré contrôler gis nga faram amna fo xamanteni sa bu fa mbeur démé ba tollu fa ama dafa tollu ci actuellement li ñuy wax ci ay goudéem manam ci ay wa ci ay ndëndum manam dafa tollu ci lamb fo xamanteni fi la wara amé doolé légui nak mom bu teudé mom ak ngegenayam parce que ama kenn gënu ko xam bopam bu taxawé ci balance xam mom limi peser manam nat bopam dal xam mom moy kan xam nga té ama mbeur gi xam nga mbeur gi ci di dérèt la dafa nek ci mom donc amna fo xamanteni mbeur bu fa tollé mo fatunaaru gouvernement day badjantou parce que day fekk bobu mu mandi pep ama gudi be wax ak yo dafa tollu fofu te ama modulo gaay dañuy doora xam legi faram kerek ba modulo di def signature ak la de guerre numéro 2 te ligne nicolay teggone combat ba ci serax don te beure muy drapeau de la paix kerek la ama ñeuka dajé ak modulo ak sen wa keur ci soufu pont an kerek dañoo xex non mais si dama ka jangi donc ama yaakar na ne yaangi netti combat bu mitti non ah non ama dama yaakar ne li tax ay at parce que ama bi mi dekk mo lo bobo bi nga wax yaag na wala combat bi nak avant ñukoy beure ci signature bi fekk na ama commencé fu mu gisse mo lo ñuy xex sen ñaari kay parce que xex bi ma lay wax ci soufu pont an bi la won la ilaha illallah bo modlo dafa jugé signature ba après ci goudi gi ñu warona dem Walfa Jiri Lamine Samba invité ko signature bobu kërok modlo dem ci parce que amna ben boy buñ ci gañon ñu yobbu ko hôpital histoire la lay wax dé histoire pikine ak wa parcel surtout ama ak modulo la ilaha illallah mo tax ma japp né ama amna ay argument yu woor parce que ama man pour man sax du légui ni du ci ñaari wër yu ñu jëm ci lay préparer modlo ama pour man bimu préparer modlo yag na mais nak dafa am ben mais bu ci nek bu dem benen wa adversaire bi mi paré moy modou wa lokay dig bal ba def ko ko ba paré mais dafa melni ama balde daan ko changer communication biñ koy wëri ñun pour mu mëna wax ama bal daf ñu don daw e biñ démé ba liñ ko wax lo mu préparer ko bam japp ko dafa woté né ñew leen mo wax ta wax gi chaque jour ci ko wax mu do la basé pour mëna wax ndax mu do dama lay do la nar lolu dama lay mëna xamal moy dafa am combat yo xamanteni sa bo démé ba tollu ci jëf jey ëpp wax ji ama foku la tollu ci combat mu mu do wax ji bëreetul asaat param liñ fi waral wax lepp wax nañ ko ci ñaari at yi lepp wax nañ ko parce que adversaire bi muy bareel aussi dafa am dayo ma sha Allah suñu borom dafa am lu ko may quoi ci lamb parce que chaque jour ma wax ko parce que roi des arènes bi mo lo di dugg ci lamb bo tégon fukki nit ñaar ñoo ci doon nangu ñëmé wona parier na modlo dina nek roi des arènes mais juroom ñatt yépp gëmuñ ko won té mu nek mbeur mo xamanteni dafa mandi béré bi dafa nek ci mom à tout moment boko féké muy nalo sax boko
yewé da ngay ni béré wala ndéssa légui nak mbeur mu mel nonu soy béré ak mom mbeur mu mel nonu su fekkene na yalla dogal na ngay béré ak mom dafa am cieur bo xamanteni dang ko koy sédd lool nak man na baña nek sax loy wax dafa am cieur bo koy sédd dafa am lo koy nangul te bala nga koy def dara bala nga koy dig dara da ngay baye ba def ko ba paré mom lo ci xéetu mbeur yoy la bok parce que néwul doolé machallah hygiène de vie bu baxna machallah man na béré amna fit mais dama gis né modlo ci communication day wax né amable de mako gëna paré té amable de biñ ko laajé ci lolu dafa de par wax di modlo taxaw ak amable no wé man gëna paré lolu ba bobu nako jangate wa parce que ama bi ngeen ko laaje parce que man batay ñom ñaar kenn ku ci nekk jéxaluma ci interview mais dégg na ama ngeen laaj ko mu ne ñun ci liñ ñu jangal moy chaque jour da nga wara japp ne sa adversaire la gëna paré wa pour motivation ama day xalé ni di dof dof lu ni rek mais du dof de du nga fa de lu lek day wër di lek dama da rek way dofu day wër di lek dama daal ak way jéggelul sax nga ak mais nak modlo modlo bu paré la gis man non si parce que xama fa do modlo musu ci ñaka nek xam nga modlo dafa bok ci rare mbeur yi nga xamanteni faram su amé combat ak su amul combat yépp mi ngi entraîner dama paré modlo chaque jour daf koy am lu koy motiver pour entraînement parce que modlo fi mu dëkk ak geej gi xam nga da ngay dox ak sa tank comprendre nga ba paré boy yi top ci ginnaw presque 2 ans yi yépp dañu tégalé ay combats successifs té kenn ku ci nekk sa combat modou and nako ak yow ci préparation bi donc modlo mën na andalé bi combat ak ama balde taxawé ba tay su wéso blessure bi mu amone ci épaule modlo bayiwul entraînement wa mbeur nak dama ci tamul lolu bo dé ba tollu fofu dëgg la buñ la laajé war nga wax né modlo paré na dëgg la tafa kanji